Ndeela dafay ñëw si ki nga xam ne moo di Caane di ko xamal ni yow ab saytaane nga yow nit ku bon nga ndax sama jëkkër saa bu ñëwee da nga may jaxase ak moom. Ndeela dafay wax Caane li la métti xam naa ko yow sa doom daf laa bëggoon teg la ca kaw a kaw waaye ba ma takkee ba léegi séqut ak yow dara maanaam sa place man mi la fa teg loolu moo la métti. loolu nag dafay métti loolu soxna si nga xam ne moo di Caane waaye Caane dafay noppi di noppi ba doomam wàcc bu doomam ji nga xam ne moo di Baabu wàccee mu daal di koy woo daane ko sa soxna fan yëpp dama la ko bañ a wax waaye saa bu xëyee daf may xas daf may wax ju ñaaw daf may toroxal. buy wax loolu rek ki nga xamante ni moo di Ndeela daal di dégg ki nga xam ne moo di Caane muy wax loolu doomam. Ndeela génn ci néeg bi rek tàmbulee jooy di jooy ki nga xam ne moo di Baabu daan ni ko lan la mu ni ko sa yaay ji tey ci suba ba léegi daf maa yendoo xas daf ma doon dóor daf ma doon wax ju ñaaw daf ma doon toroxal. ginnaaw bi Ndeela waxee loolu rek jëkkëram ji nga xamante ni moo di Baabu daal di dal si yaayam daan ni ko yow yaay ko bon nga yow yaay daal lii nga bëggoon ma takk soxna si nga xam ne moo di Ndeela da nga koo beñ waaye soxna si lu mu bëgg moom laay def man maa ko wax mu noppal bu mu def dara. bi mu waxee loolu ba noppi daal ni wëriñ jël soxnaam su nga xam ne moo di Ndeela ànd ak moom ci néeg bi waaye yaayam ji nga xam ne moo di Caane daal di jooy xam na ni ñàkk na doomam ji nga xam ne moo di Baabu ginnaaw bi mu takkee soxna su bon Caane di jooy ngir lan xam na ni ñàkk na doomam waaye Caane noonu la nekkee ci kër gi nekk yaay yi ki nga xam ne moo di Baabu waaye liggéey bépp moo koy def. Ndeela saa bu xëyee dafay sangu ba set nekk ci ab néegam taal ab téléb di seetaan waaye ki nga xam ne moo di Caane mooy continuer di fóot di togg di def liggéey yu métti waaye benn bés moom mi nga xam ne moo di Caane dafa doon xuloo waat ak ki nga xam ne moo di Ndeela ñoom ñaar ñuy xuloo bu métti lool si biir xuloo boobu tombante ki nga xam ne moo di Baabu daal di wàcc liggéey bi mu wàccee dugg ci kër gi rek yam ci boobule xuloo waaye bu mu yigsee rek ki nga xam ne moo di Ndeela di soxnaam dafa doon tàmbalee jooy yu métti lool di wax jëkkëram jooju say yaay ji gis nga ni mu def sama yaram bi dóor na ma ba may bëgg a dee. bi mu ko waxee loolu rek ki nga xam ne moo di Baabu dafa dal si yaayam jooju nga xam ne moo di Caane tàmbali koo dóor yi métti loolu di dóor yaayam di ko dóor di ko wax ni yow yaay sama yaay waaye ku bon nga musoo bëgg sama soxna si xoole ni nga def yaramam bi te fekk loolu muy wax lépp dara du ci dëgg ndax soxnaam daal jaxase na ko ak yaayam ji nga xam ne moo di Caane waaye si biir xuloo bi ak ni mu koy dóoree dëkkandoo yi ñu baree bari daal di daw ñëw commencé atte waaye fekk nañ ki nga xam ne moo di Baabu dóor na dóor yi métti ki nga xam ne moo di Caane waaye ci biir loolu Caane mi ngi wax di yaayam daal di ko Baabu tey lii nga may fayee ku ni ma woon bés dina ñëw nga may dóor wallaahi duma ko gëm sa soxna sii moo tax léegi defatoo ma dara séqatoog man dara waxootoog man lii moo ci desoon tey jii nga yëkkati say loxo di ma dóoru waaye Caane bi muy wax loolu xol bi fees na boole ci mi ngi mer ba futtu loolu moo tax tension bi dafa mujj yéeg maanaam dafa jékk ba sàgg daal di daanu ci suuf moom mi nga xam ne moo di Caane mag la te attanul yenn coow yi bi loolu amee ña fa nekkoon daal di koy jël yóbbu ko hôpital moom soxna si nga xam ne moo di Caane waaye Caane yàggu fa lool daal di ñàkk bakkanam ndeysaan bi mu génnee àddina ñu daal di koy indiwaat ci dëkk bi daal di koy defar daal di koy ñaanal daal di koy denc ginnaaw bi ñu ko dencee nag ki nga xamante ni moo di Baabu des si ak këram ak soxnaam si nga xam ne moo di Ndeela waaye Baabu fan yooyu yëpp dafay xalaat yaayam ngir lan xam na ni kat yaayam génn na àddina waaye ni mu génnee àddina loxoom génnu ci ndax moom kat dafa doon dóor yaayam dóor yi metti loolu boole si di tàngal ab xolam Baabu nag loolu la commencé xalaat waaye bi mu koy xalaat soxnaam si nga xam ne moo di Ndeela da koy wax ni sa yaay dem na kay bàyyi ko bu fi nekk di ko xalaat loolu dafay tax sax man ak yow dañuy gën a dund man ak yow ndax sa yaay bi mu fi nekkee yow muyu la jàmm man muyu ma jàmm kon tey ji bu génnee àddina man ak yow ñu des si kër gi ñun ñaar dongo sunu néegu sëy dafay gën a neex bu waxee loolu Baabu ni ko waa baax na waaye noonu lañ continuer ci seen néegu sëy di ki nga xam ne moo di Baabu ak soxnaam suusu nga xam ne moo di Ndeela waaye Baabu lu nekk la koy defal da koy jëndal ay yére yu seer di ko jëndal ay or di ko jëndal lépp loo xam ne bëgg na ko rek moom soxna suusu nga xam ne moo di Ndeela Baabu tamit si biir loolu xaalis bu mu liggéey da koy jox soxnaam si nga xam ne moo di Ndeela nga xam ne Ndeela manqué wul dara yére yu seer or fóotul toggul paasewul raxasul li ko waral mooy jëkkër ji daf ko bëgg lool maanaam su bëggee lekk sax restaurant lay dem jëndal ko li mu lekk nga xamante ni dund gu neex dund nooflaay rek lay dund moom soxna si nga xam ne moo di Ndeela waaye moom mi nga xam ne moo di Ndeela lu neex loolu muy dund dafay ñëw jeex léegi ndax ki nga xam ne moo di Ndeela dafa jékk ba si yàgg rek saa bu laajee xaalis ki nga xam ne moo di Baabu di jëkkëram Baabu daf koy gàntal li ko waral mooy Baabu kat xaalis bu baree bari xëpp na ko ci ki nga xam ne moo di Ndeela maanaam dafay liggéey rek di ko jox
te loolu mënta wëy. xam ngeen ne am ak ñàkk ñooy ànd saa boo nekkee ci am bala moo yàgg dara mën ngaa dugg si ñàkk. loolu moo dal ki nga xam ne moo di Babou moo tax Babou léegi dafa commencé dugg si ñàkk ndax kat bi muy liggéey dajalewul dara xaalis bi daal da koy jël di ko xëpp soxnaam suusu nga xam ne moo di Ndella. moo tax léegi Ndella daf koy laaj xaalis waaye Babou daf koy gàntal ndax Babou kat mi ngi bëgg a dugg si ñàkk yoratul lu baree bari moom mi nga xam ne moo di Babou. waaye Babou tamit bi muy tàmbulee ñàkk ak bi feebar bi di dugg benn la maanaam dafa jékk ba si yàgg yëg ni yaram bi dafa diis fan yooyu mu koy jàmbat soxnaam suusu nga xam ne moo di Ndella waaye yaram bi gën koo sonal boole ci fan yooyu yëpp dafay wàcc fu mu toog dafay wàcc. moo tax moom mi nga xam ne moo di Babou dafa jékk ba si yàgg liggéeyatul maanaam dematul liggéey saa bu xëy si kër gi lay tëdd ndax feebar moo koy yot waaye feebar bi di gën a metti ndànk-ndànk. waaye soxnaam suusu nga xam ne moo di Ndella yërëmu ko ci feebar bi da koy continuer di ko laaj li nga xam ne moo di xaalis. bi mu koy laaj xaalis nag ki nga xam ne moo di Babou daal di sës daal di wax ki nga xam ne moo di Ndella yow dëgg-dëgg lan nga bëgg yow toppatoo naa la yor naa la yërëm naa la yiir naa la yow yaa tax tey jii ma abandonné woon sama yaay ni mu génnee àddina yow mii laa doon jàppal tànk ba tax sama yaay jaaree fa génn àddina ginnaaw bi ma ko dóoree ba léegi loolu daf maa metti yamuma ci loolu yow xaalis bi ma liggéey lépp jox naa la ko di la jëndal ay or di la jëndal yëre yu seer yow kër gi footoo toggoo paase woo raxasoo maanaam liggéeyoo dara restaurant laay dem sax di la jëndal ay lekk yu neex nga nekk si sa néeg taal sa télévision di seetaan si loolu rek nga nekk man ma nekk si naaj bi di liggéey fi ne nii nag damaa yoratul maanaam xaalis bu ma la jox laa yoratuma ñaar dërëm boo bëggee dëgg-dëgg. ginnaaw bi Babou daanalee ay kàddoom Ndella daal di koy tontu daan ni ko nag wax nga ma sa bopp man nag mënumaa sëy koo xamante ni yorul nee nga ma fi ne nii yoratoo ñaar dërëm man nag damay dem ñibbi samay mbokk li ma bëgg mooy nga may ma baat ma daal dem ñibbi samay mbokk ndax wax dëgg yàlla xool naa ba xool mais fan yi lu ma laaj doo ma ko jox lu ma la laaj doo ma ko jox. Babou daal di koy tontu ni yow Ndella ku la bàyyi nga ñaan baat yow sañ nga maa def lii yow yaa tax samay mbokk ñu bëree bëri bàyyi ma yaa tax tey jii sama yaay uma ngërëmam te génn na àddina ginnaaw yàlla man maa ko doon dóori metti lépp ma ko doon def ngir yow mii sama alal jépp jox naa la ko tey jii lii nga may fayee. Ndella daal di koy tontu ni waxal lu la neex loolu nga doon def yëpp sa wareef la ci man nag du ma sëy koo xamante ni yorul ñaar dërëm koo xam ne mënumaa yor soo ma mayul baat tamit man maa ngi ni di jël samay bagage damay ñibbi suñu kër. waaye Babou jàpp ni ki nga xam ne moo di Ndella dafay caaxaan suñu ko woon ginnaaw waaye Ndella noonu la jëlee ay bagaasam daal di génn kër gi ñibbi ci ay mbokkam bàyyi fa ki nga xam ne moo di Babou. léegi Babou des cundum ci kër gi te jamono jooju kat mi ngi ñàkk jamono jooju tamit mi ngi feebar. Babou tàmbalee xalaat naan waa Ndella mooy jigéen ju bon man amatuma xaalis rek mu jël ay bagaasam dem bàyyi ma fi ak Ndella li ma ko defal lépp. waaye Babou feebar ba dafa gën a metti maanaam foofu mu nekk noonu soxnaam susu nga xam ne moo di Ndella moo ko doon jàppale te Ndella jël na ay bagaasam ñibbi seen kër. léegi Babou des si kër gi feebar sonn moom mi nga xam ne moo di Babou feebar bi gën koo gañee waaye yurul xaalis maanaam xaalis bépp jox na ko soxna suusu nga xam ne moo di Ndella moo tax yuratul dara waaye dafa forcé moom mi nga xam ne moo di Babou daal di dem hôpital. waaye bi mu demee hôpital rek dañ koo téye ñu entré ko si hôpital bi Babou nekk fa feebar bi gën kaa sonal ba mujj jeex tàkk moom mi nga xam ne moo di Babou yoratul xaalis bu baree bare ngir faju waaye boole ci feebar na ba sonn waaye mbokk yi kenn ñëwul seet si ko ndax ñu bëree bëri danoo mere ki nga xam ne moo di Babou ngir lim doon def yaayam jël soxnaam teg ko ci kaw yaayam moo tax bi mu feebaree ba nekk hôpital kenn seet siwul jëmm ji nga xam ne moom moo di Babou mu wét ci lalu hôpital ba mujj di jooy ngir lan soxnaam wan na ko ginnaaw mbokk yi wan nañ ko ginnaaw waaye tamit yaayam la ko rey loxoom génnu ci lii lépp daje ci kaw ki nga xam ne moo di Babou moo tax Babou ci lalu hôpital bi dafay jooy di jooy Babou ma ngay wax naan aka neexoon tey jii ma toppatoo sama yaay sama soxna si ma jëloon teg ko ci sama kaw yaay sama soxna saa ngi nii tey jii dem na ndax xaalis dong la ma toppee woon ba xaalis ba jeexee la ñibbi si ay mbokkam sama yaay ma koy toroxal di ko xas di ko wax ju ñaaw feebar bi gën koo sonal moom mi nga xam ne moo di Babou si hôpital bi. waaye Babou mi ngi wax ba tey man de tey jii soo moytuwul damay génn àddina waaye su ma deewee lu méttee métti moo may xaar ndax lu ñaaw li nga xam ne def naa ko sama waajur wu jigéen sama yaay ni mu sonnee ci man sama papa génn àddina bàyyi ma ak moom mu bëggoon ma lool toppatoo ma digal ma takk soxna ma dem takk soxna soo xam ne jigéen ju bon la jël ko teg ko ci kaw sama yaay di dóor sama yaay lu nekk ma koy def ay yaay jéggal ma di jéggalu yaayam ci lalu hôpital boole ci feebar ba sonn lool moom mi nga xam ne moo di Babou di jéggalu yaayam jooju nga xamante ni dafa génn àddina
te ginnaaw yàlla mënoonoo wax ni sax daanaka moom baabu mi moo ko rey ginnaaw ba mu jëlee soxnaam teg ko ci kaw yaayam di toroxal yaayam tey jii réccu na ko tey jii mi ngi si lalu hôpital gisul mbokk gisul soxnaam sa woon gisatul yaayam gisul kenn boole si ñàkk bëriwut xaalis boo xam ne sax yor na ko ngir mën a fay li nga xam ne moo di ak fajoom sonn lool ci lalu hôpital waaye baabu noonu lay wéyee di jéggalu yaayam ba ruu gi ni mu génnee maanaam ni mu génnee àddina moom mi nga xam ne moo di baabu ndeysaan waaye laaj bi samp mooy baabu ndax yaayam dina ko jéggal am déet bu leen ci xamee dara mën ngeen koo tontu ci yile commentaire mbokki histoire baa ngi noonu histoire baabu ak soxnaam si nga xam ne moo di Ndella ak yaayam ji nga xam ni moom moo di Thiané histoire bi nag lim leen di jàngal mooy fonk seeni waajur mbokk yi fonk leen seeni waajur jamonoy tey nag lii dafa bari maanaam góor ñu bëree bëri dañuy takk soxna waaye buñ takkee soxna dañuy jël li nga xam ne moo di seen soxna teg ko ci seen palaasu yaay jël seen soxna lu bëgg suba ngoon moom la ñuy def moom la ñuy topp daal di bàyyi seen yaay daal di ni abandonné am na ñoo xam ne sax dañuy yegg ci sax bay dóor seen yaay dóor yi metti lool ngir seen soxna comme ni nga xam ni noonu la ko baabu doon defee mbokk yi soxna lu baax la dañu ko war a toppatoo waaye warul tax ñu jël sunu palaasu yaay di fa teg sunu soxna yi ndax ba dara dul dara yaay la woon te bu lépp demee ba jeex yaay mooy des kon mbokk yi jàppaat leen seen yaay yi bu baax a baax mbokk yi histoire baa ngi noonu nekk histoire boo xam ni jàngat bi bari na ñoo ngi sàkku si yéen lépp loo xam ni jàngee ngeen ko ci bile histoire ngeen bind ko ci yile commentaire waaye tamit bu leen fàttee abonné ci bile chaîne les voix d'Afrique en wolof saa su nekk ñu leen di digtal histoire yu am njëriñ yoo xam ni daaf leen di jëriñ jërë ngeen jëf